damay dem ca moom. booba am njaboot tax tëna ma lool. yàgg na tuuti am tëna ma lool waaye bu ma ñëwee ni ko Mbàkke man soxna su ma lijjanti mu të rek waaw mu ne daal di muuñ mu jox ma rek alxuraan ñu toog di jàng jox ma xasida ma toog di jàng rek mu ne na nóoru daare ni bi ma toog jàng ba mu jeex teg ci jaalibatul maraaxib am na ci bopp dama ko wax juróom-ñaari soxla ba nu jugee maag moom ak sëñ Amsatu mii ba ñu jugee mu waaxu ba ci keesu biiram mu woo ma ci biir ni ma jox nga ma juróom-ñaari soxla juróom benn yi su ma jugee léegi sëñ Tuubaa laa koy wax mu def ko directement billaay loolu la ma wax benn bi nag day laaj néggandiku waaw dem naa mujj gi su ma ñëwee ni ko sama benn soxna de moo am gone ma doon laaj ci tur mu ni ma wuti nag ba ngay jàmbat de léegi da ngay wax rek ay sa kër léegi ay Cheikh Ibrahima ak ay sëñ Fallou ak ay sëñ Touba ak yooyu rek nga fa am de ay Mouhamad rek ma ne ko waaw noonu la de Mbàkke lépp yow kii aw ma fayam mu fees dell ak wilaaya dëddu àdduna nit maa am daan def lay def fu mu dem ba mbooloon bari ma daw fa tuxu dem feneen ngir bëgg a wéet dina dem léeg-léeg ca àllu ngaabu ba léeg-léeg mu dem Koungheul léeg-léeg mu dem Ataaba gii ci Thiès léeg-léeg mu dem Jaalibatul Maraaxib mu nawiru sudóor fu ne sanc dafa kër Maam Jaara fu mu dem rek ñuy fekk ko fa rek ak defar gi mu defar loolu nag li ko may mooy dafa dëkkmal yàlla boroomam li ma gën a neex ci sëñ Amsat boo nekkee ci jataayam bu ñu noddee pare na ci yow ak koo doon bu ko président de la République doon seet bu ñu noddee pare na ci moom yàlla rek la jox war ma léegi li ma gën a neex ci moom li mu war a def di ko liggéeyal yàlla bu yoree kurusam ba commencé liggéey ak soxla soo mën a indi fekk noppiliwul li muy defal boroom du wax ak yow loolu mooy respecté yàlla bu julli jotee mooy génn jiite waxtu yépp bu ñu noddee day def kat bu jógee mu nga ca biir jumaa ja alxuraan mooy liggéeyam li mu ko mokkalloo kenn xamut nu ñu toll ñu jóge ci daara mokkal alxuraan xasaayit mooy liggéeyam li mu ci bind kenn xamut nu mu toll ñi mu bëggloo xasaayit yi di ko durus ba bisu xasida yi ñëpp dégg nañ sëñ Muntaxaa ne ko fasaale ñu bu ñu ci fàtte loolu nag defe naa junju la te moom bëggul daray daraja kuy kilifaam ni mu la fonke bu ñëwee ca suuf lay toog jàpp fonk kilifaam yépp bëgg sëñ Saaliw ba jeex bu gisee fotoom sax tuur ay xéewal daanu jël bëgg maam Cheikh Ibrahima Fall ba jeex fu mu toog fotoom a koy tiim di bàyyi Fall boo xam ni léppam la jox sëñ Tuubaa njub képp la gëm ak liggéey ak jaamu yàlla doo ko gis ci dara lu warul doo ko dégg ci dara lu warul ñu tudde ko sëñ Amsatu Jaxate mu mag ma keroog bi ko sëñ sooy bu tuddee dafa jël sëñ Amsatu suba ba timis fatoog moom ci benn néeg fàggul ko la mu koy fàggul ñaanal turandoom laa wax sëñ Amsatu Jaxate mi nga xam ne mag ñi ku mës a bëgg a yóbbante dara sëñ Tuubaa ginnaaw bi ñu noppi gis sëñ bi laa la wax bi sëñ Tuubaa wàccee liggéey ba ñëw Tuubaa mag ñi ku amoon loo koy yóbbante da ngay ñëw sëñ Amsatu Jaxate ni ko daal lu ma bëggoon a wax ko tedd ki mun dinaa la ko waxal barsaax dinaa dem barsaax waxu ko ñëwal bu ëllëgee mun na sëñ Tuubaa nee na nangam kooku lañ tudde sëñ Amsatu mii mu ni nag kii ñu ma tudde moom kii ñu ma tudde dinaa ci wane sama bopp moo tax sëñ Amsatu mel ni mu mel nañ ko ñaanal mu yàgg fi te wér